bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. dénkaan bi Sëñ Tuubaa ko dénkaane woon dénkaan bu am solo la. daa def ci njëlbeen gi sax ne lii tontu la loo xam ne day saafara bàyyi ko ci ki ko wax jëm ci ka ko doon laaj ak képp ku mel ne moom ci mboolem ay moroomam ci ñi nga xam ne yàlla lañuy sàkku ngërëmal yàlla lañ bëgg. lii tontu la loo xam ne da leen di saafara ba faw. mu ne ko yow taalibe bi danga sàkku ma digal la ay digle tere la ay tere. mu ne ko na xamal ne maa ngi lay digal juróom benn yëf di la tere juróom benn yëf comme ni nga ko sàkkoo. ne ko juróom benn yi nga xam ne moom laa la digal mooy gëm yàlla te wéetal ko mooy benn. ñaareel ba wéye la mu la sant ci kaw suuf. ñetteel ba mooy sellal ak rafetal sa digg ak moom yàlla rek tax ngay def ak bàyyi dëgmal ko moom rek bañ a geestu leneen mooy ihsaan. ñeenteel bi mooy jàppandu ci alxuraan bu wér. juróomeel mooy at-taqwa ragal yàlla. juróom benneel mooy sàkku xam-xam boo xam ne nag day ànd ak jëfe ak i teggin. ne ko juróom benn yii laa la digal ko ne ko koo xam ne day gëmul yàlla ci ab xolam mooy amul imaan kooku na xam ne ab yéefar la weddi na yàlla. koo xam ne it la ko yàlla sant ci kaw suuf mataliwu ko jëfewu ko ci ay cëram wala day mooy yàlla ci ay cëram kooku na xam ne faasiq la ab kàccoor la mooy ku matalut islaam. koo xam ne matalut ihsaan mooy la muy jëf sellalu ko yàlla taxut kooku na xam ne ab bokkaalekat la ab ngistalkat la mooy ku matalut ihsaan. mu ne ko alxuraan di ku ci jëppandiwut moom na xam ne sànku gu wér goo xam ne da koy ñoddi jëme ko ci loo xam ne da koy jooyloo rek ëllëg. ne ko koo xam ne ragalut yàlla boroomam subhaanahu wa taala ci jëfe ay ndigalam ak mooy ay tereem. ko ragalul yàlla daal ci ndigal yeeg tere yi kooku di moom la baax ci moom rek mooy yàlla defal ko tawfeexul mu tuub gu sell te sax ca ndigal ya ak tere ya ba muy faatu. waaye day bu ko yàlla defalu tawfeex jooju mu sax ci ñàkk ragal yàlla ak ñàkk jëfe ay ndigalam ak di def ay tereem ba faatu ca loola kooku na xam ne perte gu wér perte gu wér. la ca mujj mooy koo xam ne dafa réer xamut te sakkuwul xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam boo xam ne day ànd ak jëfe ak i teggin sax ci loolu ba faatu moom it na xam ne dundam gépp sànk na ko wal iyaazu billahi taala. juróom benn yooyu la ko digal. juróom benn mu ne ko nag juróom benn yi nga xam ne moom laa lay tere ba ci njëkk mooy añaan. ne ko bul añaane kenn julit bu góor wala julit bu jigéen lu ko yàlla defal bul mébét xéewal googa deñ. loolu mooy añaan mooy yàlla defal dara ab julit nga bëgg xéewal ga deñ boo sañoon mu deñ loolu añaan la. mu ne ko loolu nag bul ko def mukk ndax ku añaan moom du sang ku añaan du féete kaw. mu ne ko ñaareel ba ci yamala tere mooy rëy ak takabur. ne ko suñu borom day xamal ne ñi nga xam ne dañoo rëy te faatuwaale ci rëy ga dana leen mbuugal kon danga moytu rëy. ñetteel ba mooy xër ci àdduna xër ci àdduna. ne ko xër day ñoddi ka ko def mooy day ñoddi ka xër jëme ko ci ak rëcc gu màgg
ci àdduna ci àllaaxira mu ne ko ñeenteel bi nag mooy nuur ci ay bàkkaar di def ay bàkkaar te doo ko tuub sax ca mu ne ko nag saa yoo xamee ne moom dangay def ay bàkkaar te sax ca doo ko tuub xamal ne kon wàcc goo yoonu texee di loolu màndargam texee di la juróomeel bi mooy nay nag nee na ko baaxut ndax day jegeñal sawara di la soril aljanna mu ne ko juróom benneel bi mooy négliger ci yu baax yi jëf yu baax yi nga koy nigee di ko négliger naa bàyyi ba nangam naa bàyyi nangam jëf ju baax moom danga ci daal di taxaw temm rek bañ caa xaar dara mu ne ko nag yu baax yooyu di ko négliger moom koo xam ne day tax kon yiw yi raw la te koo xam ne yiw yi da koo raw te dabaatalu ko nga xam ne texee dina ak texee di goo xam ne texe du ca topp mukk wala iyaazu billahi taala juróom benn yooyu la ko tere kon mooy añaan rëy xër nuur cay bàkkaar nay ak négliger jëf yu baax yi da ko caa tegal nag lu am solo ne ko dama laa bëgg xamal loo xam ne dalay dimbali ci jëfe li ma lay digal ak wattandiku ak bàyyi li ma lay tere nga xam ne kon lii moom day dimbali taalibe bi ci jëfe li ko sëriñ bi digal ak wattandiku ak bàyyi la mu ko tere mu ne ko loolu nag ba ci jëkk mooy ngay xalaat mooy dangay xalaat ne jëfe ndigal yi ma lay digal fam lay yeggale ngërëm la nga cee amee ak texe ga nga cee am wattandiku la ma lay tere it moom it noonu dalay yeggale rek ci ay daraja ki ngërëm nga xalaatit nag ne juyoog ndigal moom ak song ya ñuy tere di ko def yooyu moom fam lay yeggale ci musiba alkande loolu mooy jiitu mooy ngay xalaat daal ci njariñal jëfe ndigal ak bàyyi tere ñaare mooy ngay wattandiku tàyyel mu boo ko defee rek jëfe ndigal da lay jafe wattandiku tere ba tey it noonu mooy tàyyel da nga koy daw kon ñetteelu mooy nga bañ a geestu mbindéef bi say jaamu yàlla na nga ko seedeel yàlla rek tax nga koy def dëgmal yàlla rek waaye bul geestu mbindéef ci li ngay def ci lu baax ba ca topp mooy ngay taqoo baril di jàng alxuraan ba ca topp mooy ngay lekk lu lew fexe looy dundi rek na doon lu lew lu la wóor ne la lew na bu mu lënt sax ba ca topp mooy wattandiku toog ak ñi nga xam ne dañoo réer ba noppi di réerle ba ca topp mooy mu wóor ne la na la wóor ne lépp loo xam ne bëggal nga ko sa mbokkum jullit ci lu baax rek loolu yàlla dana la ko defal bëgg gi nga ko bëggal rek day tax yàlla defal la loolee sa mbokkum jullit daal saa yoo ko bëggalee aw yiw ngir yàlla da defal tawfeexul defal la yiw yoowee nga ko bëggal ak nangoo toroxlu ak doyloo ci li nga xam ne moom la yàlla wërsëgal lu yàlla wërsëgal rek na la doy nga doyloo ko ci lu lew ak saa yoo defee bàkkaar rek nga gaaw a tuub bañ ko yeexee ak sa mbokkum jullit lépp loo xam ne aajo woo na ko ci wàllu jaamu yàlla am ci loo xam ne la lor loola na nga ko ci dimbali lépp loo xam ne gis nga ne daal lii moom aajo woo na ko ci wàllu jaamu yàlla am na nga ko ci daal di dimbali rek mu ne ko lii ma la wax lépp nag balaa mën a am moom day fekk dimbali yàlla fekk si ko waaw mooy moom yàlla moom moo mën a dëppale jaam bi rek defal ko ak jubag tawfeex defal ko mu sax ci ndigal yi ak bàyyi tere yi kon moom it sax moo mën a dimbali nit ba mu jariñoo ci tontu lii ma tontu kon nañ koy ñaan rek ndimbal ak kàttan waaye li ma lay wax lépp nag balaa mën a am faw rek kon dimbali yàlla ak tawfeex rek ñëw wassalaam